bismillah inna waliya allah hasbi allah wa ma tawfiqi illa billah bismillahir rahmanir rahim barke Sëñ Tuubaa nu fas yéene jàng fii xasida gu ñu tuddee yërmande gu Sëñ Musaa Ka taalif di ci ñaan yërmande ci barke Sëñ Tuubaa yàlla ni ko sama borom nangal yàlla na ko nangal ñun ñëpp ak koy dégg jeey Xaadim kon sëriñ bi noo ngi lay dagaan sëriñ bi noo ngi lay dagaan te di la xaaraan ak a ñaan yow mi soxal amul ke ñaan koo gis defal ko yërmande sëriñ bi noo ngi lay dagaan te di la xaaraan ak a ñaan yow mi soxal amul ke ñaan koo gis defal ko yërmande te di la yalwaan ak a jooy son loolu xol ba fafu ne wooy ngir aji yaakaar sa du sooy tabe nga boole yërmande te di la tuubal lu xaraam ngir yàlla tey ngiroo ki jaam di waa fiiw di sabi mbaam nga dinu sëf si yërmande te di la sant boo joxee te di la sant boo doxee te di la tontu boo waxee ngir bëgg a am sa yërmande te di la sukkal ni jigéen te di la raamal di la foon te di la sopp di la miin ngir bëgg a am sa yërmande te di la gëm te di la yéem te loolu wax nu lu ko jéem di bañ a may di bañ a juum ngir bëgg a am sa yërmande te di la jox te loolu laaj te loolu laaj dunu ko waaj te lu mu riiri dunu ko xaaj ngir bëgg a am sa yërmande te koo ci woo mu dal di ñëw amaana sax mu sax fi yow te loo ko wax mu daal di daw ngir bëgg a am sa yërmande di jéem a sàmm say ndigal te jéem a def lu lay bégal di dàkk sam xel di fétal ngir bëgg a am sa yërmande di rafle tey sooñu di xiif di fande tey te di fi suuf tey dañu tey wa popp ko loof ngir bëgg a am sa yërmande te duñu xat di doonu soof te duñu xàcc ndaxi seef te foo taxaw nu ne fa seef ngir bëgg a am sa yërmande di la xasaay di ñaan di xëy di gont dun fanaan di dow di waaxu di tiraan ngir bëgg a am sa yërmande tàggoo ki ndey tàggoo ki baay du mbokk du xarit du waay du jege ñaane du nijaay ngir bëgg a am sa yërmande yow la nu def ngay sunu baay di sunu maam di sunu yaay di sunu waay di sunu nijaay di sunu ngeen yërmande banoon gaa yi fi newoon toppal yaa gën ñi dikkoon yow mi ñu may kun fa yakkoon gaawe nu ngir sa yërmande fotal nu sun tilima xol fab nuy saayi si bu wér fab nuy saayi si bu wér boole ci baatin bi bu wér boole ci ruuy ak i cër jébala ngir sa yërmande fotal nu sun tilima xol te sellalal nu sunu xol ba dun xalam lu koy nëxal ngir yàlla ak sa yërmande te may nu ay leer ak i mboot te yor nu noog suñu njaboot dina xamal xam-xam yu xóot yu bari ngir sa yërmande te nag muy def ngeen ji murit fege nu i pexe marit te nga wutal nu ay murit yu bari ngir sa yërmande te xala ngir mi ba mu weex nu ni ci aw te bu nu xeex te bu nu jàdd bu ñu jeex ba gis sa ngi yërmande te bu ñu geesu bu nu seet adduna mi tax nit a suub di xëy di gonte ba ne suut àgg ci ngeen ji yërmande te yor nu bu nu réew bu nu foor di dox di wëri réew bu nu werante bu nu soor tàggat nu ngir sa yërmande te nga fegal nu deegu gaaw ak riki gëm ak deegu ñaaw te sax ci loo wax nu ne waaw ndax nu am sa yërmande te may nu lun mébal ci yow ci addiyaa ki jëfi yiw te fàttaloo nu kër yow ngir yàlla ak sa yërmande may nu sax ci seen ndigal pas-pas yi fab ko dëral suñu mbir yi boole ko jubal ngir yàlla ak sa yërmande te may nu barki ak ngërëm ku nekk jékki ci këram di jaamu lu mu soxla mu am ngir yàlla ak sa yërmande te may nu waa kër ak doom te may nu daara ak njuróom fegal nu ay ragi ki góom ngir yàlla ak sa yërmande te may nu ay ñindi yu yaa te may nu ay dagg yu yaa te may nu ay sangit yu yaa ngir yàlla ak sa yërmande
te nga fegal ay seef ak ay mbas ak ay xiif ak luy soxal kër ni ko fuuf ngir yàlla ak sa yërmande ak ay bépp nasaraan ak kuy wuree luy njabaraan mbaa kuy xaram di sabaraan ngir yàlla ak sa yërmande ak ay jinne ak ay jaan mbaa tooke mbaa borom saan mbaa ay waaju ñu iñaan ngir yàlla ak sa yërmande ay jinne ak ay jaan mbaa tooke mbaa borom saan mbaa ay waaju ñu iñaan ngir yàlla ak sa yërmande te bu ñu seete ay ayib waa juy saraxtu day ayib géwal dafay woy di xarab te teewu ko am yërmande maa yëbi teen am lu baax yow mi nga xam te am lu baax far ko te wutal fu yu baax man nga ko ngir sa yërmande maa yëbi teen am li nuy mébét ci yow nga am li ngay mébét ci nun bandi la roy dindi ko def yërmande def nu nu gëm suñu boroom def nu nu gëm suñu moroom sàmmal na julli juróom gi yàlla ak sa yërmande sàmmal nañu ruuy buy réer bu ñu gërëm te bu ñu ruur ndaw ak mag ak jigéen ak góor joxal ko ngir sa yërmande te may ne wërsëg wu xalaal bant la yor loo mën a laal te def nu gaa yi kuy laal ci ko ngir sa yërmande te bu nu lépp di ca meroo te bu nu wax di ca waroo te bu nu jëw bu nu beroo nan ma ne ngir sa yërmande te bu nu bew bu nu iñaan te bu nu jaani ku nu ñaan te bu nu moy te bu nu daan ngir yàlla ak sa yërmande te bu nu noonu bu nu xeex bu nu xuloo te bu nu deex fu ñu njëkkaan fa lu nu neex ndaxte na am sa yërmande ku ne di jaamu niri taax di boole ay lalaki taax ni gaa yi dee fa waxi seex ñuy wuyu ngir sa yërmande yow mi nga xam ne waaju am yaa ko amal te waaju xam yaa ko xamal te waaju gëm yaa ko mosal sa yërmande yow mi nga xam ne waaju man yaa ko mënal te waaju gën yaa ko gënal bi arfi kun gënal na ngir sa yërmande yow nga xam ne waaju añ yaa ko añal te waaju sañ yaa ko sañal ci li mu sañal na ngir sa yërmande yow nga xam ne waaju siiw ba ku ko gis daal di ne siiw am la maam ba di ko soow yaa ko defal sa yërmande yow nga xam ne waaju duuf bay dox di fa day mindeef yaa ko yafal ba dootu loof yafal na far nu yërmande yow nga xam ne ku la may du tee nga may ko ngën ji may jéggal nu suñu moy te may nu jéggal gu ànd ak yërmande te bul nu ko jàppe bul moyee bul toyu rek bul teyee balul nu yaa gis ke may jéggal gu ànd ak yërmande yow la nu def yonen ba daam yow la nu doyloo ba fa saam fegal nu lépp lu araam ngi yàlla ak sa yërmande yonen ba buñ ko gisatul te gis ngay tegtere lool ku bañ a juyoo ak seen ndigal gis ko mu war a yërmande nu fab la def ne ni ki moom nga fab ko def ni sa boroom mu fab la won na sa boroom mu jox la ngën ji yërmande te def la ngën ji jamonoom nga jiitu kenn sa moroom mu jox la mbootum kon nga moom di sedd ngën di yërmande doomam ya bañ leen gisatul te gis sa yooyu ñu rafetal suñu si tey alu ndigal dañu naag sa yërmande màkkate bul ci jotewul te néegu tubaab sorewul nu def ko màkkate jiwal pas-pas yi ngir sa yërmande bu nu gisul yooyu jumaa te gis yoo nga ji jumaa nu def ko mu yooyu jumaa te bëgg am sa yërmande baytil muqaddis wa saam ak i madinatul umaam bu nu gisee daaru salaam doy nu naag sa yërmande du nu siyaare jeeti faas du nu aj na yaali ngeen jaas yow la ñu jébal sunu paas dugal nu gaal ak yërmande yal na sax ci yow ba dee nga sax ci yonen bañ a dee mel ni xudor météo dee amee na ngir sa yërmande te bu nu yëg métti dee malaaka yi bool ko dee bu ñu gis képp ko dee romb ko ngir sa yërmande bu nu demee yomal iqaab romb nu bu ñu fa isaab te bu nu fa rus ba du fa seet ngay ñàkku ñàkk yërmande yóbbu nu jannatul ulaa kër gi amul tiis ak balaa te bool noo kullu balaa jox na fa ngeen yërmande danoo amul doole ji jëf amuñu laf amuñu lëf te bëgg am la gaa yi jëf daam ci kaw si yërmande moo tax nu jóg di la dagaan te dara bay te di la ñaan
ñu nga xam ne képp ku la ñaan nga may ko ngeen yërmande yërëm nu may lii nu ñaan te buñ gis benn safaan te may nga lu ñaanul te ñaan ko wax nu ngir sa yërmande amiin amiin na leen amiin ndax ñu boole leen ci waxi Muusaa balu ngeen sakkooti am ci yërmande